ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. waaw ñaan mooy ngànnaayal jullit ayatul kursiyu ku ko jàng benn yoon ci jullik farata gu ne insha allah bala ngaa faatu gis sa kër ci aljanna. waaw foo jullee jullik farata ba sëlmal rek jàng benn ayatul kursiyu insha allahu bala ngaa faatu gis sa kër ci aljanna. ayatul kursiyu bu la nit tëkku woon nga jàng ka ba ci xifsuhuma nga baamtu xifsuhuma juróom-ñaari yoon àggale saar wi tëfli sa kanam kookee la tëkku lu mu la def ci kawam lay dellu. macha allah jasakallahu ana xayran. ñu ñëw ak yéen ci benn limu istixfaar képp ku ko mën nga saxoo ko ci sa dund ku ko def doo torox àdduna doo torox àllaaxira te soo amee soxla wala nga am tiis wala nga am naqar looy séen wala lu mën a doon def ko muy limu dam-dam mooy 4444 nga fexe ba soxla boo am wala lépp looy tiit wala boo amee njàqare nga fexe ba ci semaine ba wala bis boobu nga jóg jàpp ba set nga fexe ba def ko 4444 istighfar muy astaghfirullah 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 bu 4444 yooyu matee nga julli ci yonent bi insha allahu lu soxla ba mën a toll yàlla dana ko saafara lépp looy tiit ci njàqare doo ko gis te képp koo saxoo sa dund doo torox àdduna doo torox àllaaxira te doo am gàcc ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam jërëjëf macha allah. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës touche cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.